dal leen ak jàmm ñu xëy tàqaat ñi yéene kaay xëy doo tàmbale ko Sud Quotidien moomee dikkaat naka ci élection législative yi nga xamante ni daanaka benn ayu bés rek moo ci dal dee des ñu sóobu ci abstention maanaam téye sa bopp liste yi nga xamante ni amuñu titulaire waaye itam suppléant ak nawet bi leen naka loole naka bokk na ci li tax yéene kaay bi ne législative nag hypothétique nag boo xamante ni si boo moytul ndax du am yu bëri yoo xamante ni si nar na cee yàqu scrutin boo xamante ni si junney lëcc nag am na ci la légitimité jëm ci représentant du peuple nag jamono ji nag en question la nekk yéene kaay bi ne enquête dikkaat ci le jeu des alliances alliance bi nga xamante ni si gars yi def nañ ko ca Dakar Ziguinchor Podor Matam Kër Massar ak Mbacké nag jeu boobu nag mel ni nekk def nañ ko ba pare détails yi nga xamante ni moo dox ci diggante coalition yi ci élection locale yi loolu nag yéene kaay bi xëy na see dikkaat bu xam ndax lii di alliance bu ñu amaatee nag ndax dina am loo xamante ni si dina am différence wala lu mel ni remontada boobee moom ca la quotidien ca la xëy ak élection législative ne bataille localité yi nga xamante ni si ci mel ni Dakar Mbacké les guerres fratricides nag ak xeex woo xamante ni si nu métti la maanaam kenn du may sa morom dara ci élection yooyu nag Guédiawaye Ziguinchor ak ca Thiès remontada ou confirmation ndax foofu yëpp naka coalition Yewwi Askan dafa duma woon gars yi ndax yéene kaay bi naka ndax bi la yoon nag remontada daa am wala sax confirmation maanaam Yewwi Askan Wi dañuy confirmer li nga xamante ni moo di ndam li ñu amoon ci élection locale yi direct news moom am leneen ci lu mu wax ci 14e législature yi Sonko ak seen naataango sans titulaire moom piège bu nga xamante ni si moo ngi yor Yewwi Askan Wi ndax yéene kaay bi nee na lenn mënta garanti nombre de voix bi nga xamante ni moom la ñu engagé ci liste proportionnelle bi ndax boobee mooy dem ci suppléants yi ci Yewwi Askan Wi laaj la woo xamante ni yéene kaay bi xëy na koo samp le vrai journal ne bennoon l'opposition de l'homosexualité débat de fond ou de faux ndax yéene kaay bi nee nag amul leen loo xamante ni teg nañ ko ci jamono ji nag débat de fond bi débat de fond la wala débat de faux ab laaj la bu la yéene kaay bi de vrai journal daal dee samp ci wàllum góor jigéen googee nag Dakar Times la xëy nag ak promotion LGBT boobu nga xamante ni ci gouvernement bu Sénégal mu ngi koy amal nag loni nag daal dinaa weddi ñi nga xamante ni ñoo di coalition Yewwi Askan Wi nag ci jamono ji nga xamante ni ñoo ngi addu jëmali ci bëri nag ci lu jaay nag wàllum promotion jëm ci nag wàllum góor jigéen enjeu yi nga xamante ni ci moo jëm rek ci législative ak cohabitation ak cohabitation maanaam dëkkandoo bi nga xamante ni boobu moytul nag gars yi ne nañ dina am si près si loin maanaam soriwul jegewul yéene kaay bi di critique la xëy maître Abdoulaye Wade nag ni ki ëllëg nag ñoo ngi koy xaar nag fii ci diwaanu Dakar yéene kaay bi ne ndax loolu nag du am njàppale bu rëy boo xamante ni dina ko indi ci intercoalition bi di Yewwi Wallu googee législative la reprise surprise nag ci 24 heures du scrutin yéene kaay bi di bés bi le jour ne nañ la wàllu de Abdoulaye Wade ndax Abdoulaye Wade ni ki ëllëg ak jàmm nag dina nekk ci Dakaru te de liste nag bi nga xamante ni ñoo ngi koy xaar ni ki ëllëg interrogation autour du timing les primo votants l'autre enjeu maanaam ñi nga xamante ni moo ñoo voté nag seenu enjeu ren bi nag am nañ ko laas yéene kaay xëy dalal Aliou Ndoye bu PS foofee ca tête de liste départementale bu Benno Bokk Yaakaar ci diwaanu Dakaru nee na kat dimanche moom dañuy daal di gagné Dakar ba mu yaatoo waaw dimanche soreetul naataangoom di ko tontu di Barthélémy Dias nee na dimanche moom victoire bi dina écrasante maanaam dañ jàpp Benno Bokk Yaakaar naka duma leen duma yu métti yoo xamante ni duñ ko mës a féete alerte yéene kaay dikkaat ci transhumance yi nga xamante ni jamono ji naka ñoo dem ci Benno Bokk Yaakaar nee na dak Paris kilo boo xamante ni si ñoom ñu ngi doon joxe ordre naka am nañ ko ci jamono ji ndax lu ne mun naa xew ci élection yi mun nañoo gagné waaye mun nañoo ñàkk waaye bu ñàkkee ana lan mooy doon seenu ëllëg ci li nga xamante ni si moo nekk rek ci lañ doon doxalee Aliou Ndoye sans langue de bois nee na élection yi moom jarul sonn naka dañ koy gagné goo xamante ni si kenn mu ne su ko xalaat naka ci jamono joojee naka ki nga xamante ni moo di waa Benno Bokk Yaakaar naka Amadou Ba ak seenu ñooñ naka ñoom ñoo ngay assurer la victoire waaye itam mbooloo mi nga xamante ni jàll nañ ko dajale naka topp seenu ginnaaw ubbil yéene kaay bi l'Observateur top et flop de la campagne top ak flop boo xamante ni gis nañ ko ci cas Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi exception des coalitions périphériques naka diagnostic sans complaisance jëm naka ci li nga xamante ni moo di analyse politique yi maanaam si jamono ji lépp li nga xamante ni moo lalu ci wàllum politique boobee naka yéene kaay bi di l'Observateur di kaat na ci ay analyse politique yoo xamante ni ñoom wax nañ ci jamono jooje naka ñu duppee le Lion de Kër Massar naka moom opté na rak pour la neutralité maanaam bokkul fenn waaye itam engagé wu na ci présidentielle yi 2024 yeesal Kër Massar deviendra yeesal Sénégal moom nekk loolu le bëgg naka ngir rek indi dooleem ak itam xam-xamam rek ci élection présidentielle yi jàppale naka salaire indemnité voyage ce qui les fait courir ndax assemblée nationale boobee naka am na ci loo xamante ni si di muuraake boo xamante ni gars yi ñoo ngi koy muut loolooy tax naka yéene kaay bi di Walfadjri nee na ana lan mooy dawloo gars yi rek ngir rek ñu bugg a doon député ndax lañ leen di xaaree foofee naka daanaka ñu bëri diñ koy def le représentant du peuple ndax ñoom yéene kaay bi nee na seen bopp rek lañ fay représenté Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni géjoon nañ koo déggaat nañ ko ci les échos yéene kaay moom nag amul lu mu yekkut naka waa Yewwi Askan ni naka tappale ko jaxaseeg dong lañ fi nekkee waaye jamono jooju naka moo ngay doole bu baax Benno Bokk Yaakaar fi mu ne nii naka lu mu yekkut Ousmane Sonko da koo fàtte assemblée nationale boobee tribune yéene kaay nee na ndax day am rupture wala continuité en tout cas lu mu ci doon lu naka doon na assemblée boo xamante ni ci 13e législature lañ fa gis naka dalul xel ndax député yoo xamante ni ñoo fa war a toogal askan wi waaye naka seenu parti rek lañ fa toogal ak seenu jiital parti loolee tax nag yéene kaay bi samp laaj wu leen woowee nee na rupture ndax li fi amoon day continuer wala dañuy gis leneen loo xamante ni si day wéy réew mi quotidien dikkaat ci beneen accident boo xamante ni moo am ci rond-point Rufisque foofee naka ca diwaanu Tëngéej jàppale nu tolloo ko 22 gendarmes yoo xamante ni si am nañu gaañu métti ñaar ci ñoom nag nekk ci jamono ji naka diggante dee ak dund naka yéene kaay bi xëy na koo fasal di réew mi quotidien ci ak accident boobee nga xamante ni moo am ca diwaanu Tëngéej ci ay alkaati nekkoon ca 22 yoo xamante ni si am nañ ci ay gaañu métti suñu làmb yéene kaay dikkaat ci combat Balla
Gaye 2 ak Gris Bordeaux combat boobee nag bëri na loolu ay coow yoo xamante ne juddu na ci. Balla Gaye 2 dafa dikk rek ngir critique yi nga xamante dañ ko doon critique mu fexe rek ba noppiloo gaay itam Gris Bordeaux bu sauver l'honneur gannaaw bi nga xamante ni moo nga ca écurie Fass boobu ak léegi nag daanaka nam te ko ficc nag ci ñoom ñaar ñooñu ana kan rek mooy suul moromam ndax ci jamono jooju nag Gris Bordeaux ak méforme bi nga xamante ni am na ko yéene kaay bi ne ndax Gris Bordeaux loolee li ko sooke mooy ñàkk a defum entraînement mun na cee bokkit kon combat baa ngoog ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg